mbokk yi ñuy seetaan di ñuy teewlu saa su nekk ci Serigne Babacar Diop TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di am mbégte contentement saa su nekk comme niñ koy defee ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy seq ak Serigne Babacar saa su nekk yàgg ngeen ko miin ci chaîne bi comme ni ngeen ko waxee saa su nekk ngeen di am ay waxtaan yoo xam ne dañ koy seq ak Serigne Babacar. sëñ Babacar nag ku ko xam wax dëgg xam ko ci li nga xam ne mooy wàllu pajum cosaan muy dimbale jaami yàlla yi ci li nga xam ne moom la ko yàlla jox ci xam-xam bi nga xam ne moom la ko yàlla jox waaye nag à travers ci chaîne bi dina leen defal ay waxtaan yoo xam ne day jëm ci wàllu diine ay wàllu wér-gi-yaram ba ci ay ñaan yoo xam ne comme ni ma ko waxee saa su nekk rek dina dimbale li nga xam ne moom mooy jullit bi sëñ Babacar moomu tey la ñu toogaat fas yéene waxtaan ak moom lu jëm ci li nga xamante mooy wàllu diine wàllum paj ak lu ni mel sëñ Babacar amat nañ mbégte bu baax a baax fas yéene seqaat ak yow waxtaan di leen nuyu di bàyyi nga nuyoog mbokki internet yi. a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah xaw nu ko yaa muxeen wa bika nasta'iin di nuyu mbokk internet yi ñu suivre ci chaîne bi di SBD TV ak plateforme yi nga xamante ne ñoo ñu ci topp yëpp koo xam ne daal yaa ngi safoo ñu ngi leen di safoo yéen itam. jërëjëf Serigne Babacar am nañ mbégte comme ni ma ko waxee rek saa su nekk bu ñuy jàkkaarloo ak yow tey nag suñu waxtaanu tey bi dañ koy jokk ci li nga xam ne moom la ñu waxtaanee woon ci semaine passée ku ne xam ne ne waxtaanee woon nga keroog ñi nga xam ne yàlla da leen di muccal ci mbugalam bàmmeel nag ku ko xam ne loo xam ne la yonent bi daf ko daan muslu saa su nekk waaye nag tey ñi ngi fas yéene andil tey sëñ Babacar mooy ñi nga xam ne ay jëf la yoo xam ne nit ku ko def yàlla mën na ko mbugal ci li nga xamante ne bi mooy bàmmeelam muy loo xam ne nag yow mi seetaan war nga ci bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xam ne sëñ Babacar mi ngi koy waaj a andi ndax kat ay jëf la yoo xam ne ñi koy def war nañu gën a moytu bu baax a baax tuub jëm ci yàlla yooyu ñooy jëf yi nga xamante ni bi képp ku ko def xal nañ laa mbugal ci li nga xamante bi moom mooy bàmmeel comme ni ma ko waxee tamit mbugalu bàmmeel fa nekkoon loo xam ne lu jara moytu la ndax yonent bi daf ko daan muslu kon sëñ Babacar ñu déglu la rek tey nga andil ñu yi nga xam ne ku ko def xal nañ laa mbugal ci li nga xamante mooy bàmmeel bismillah sëñ Babacar. waaw allazina sayu'azibuna fil xabri ñi nga xamante ne dinañ leen mbugal ci bàmmeel nga xam ne lim nañ ci fukk ki ci jiitu an namima mooy rambaaj koo xam ne dafay jaxase ay nit di féewale ay nit di sos ku mel noonu maanaam bokk na ci ñi lim ne dinañ ko mbugal ëllëg ci bàmmeel allazi la yastara minal bawli mooy ñaareel bi ki nga xam ne su duggee ci wanag su tuuree ndox ba pare du seerlu maanaam taxaw ba soom yëpp siit day yàqamti solaat tubayam nga xam ne bu toogaatee tuuti soom yi toq ci tubayam loolu képp koo xam ne da koy def ci yi nga xam ne dañ ci mbugal nit ci bàmmeel la bokk ñetteel bi al munafiq mooy naafeq itam ci ñi nga xamante ne dañuy leen di mbugal ci bàmmeel lañ bokk ñeenteel bi asalaatu bi xayril wudu mooy koo xam ne day julli te amewul njàpp masalan mu nekk koo xam ne nit ñi ngi julli mu bëgg ne day julli nga xam ne daanaka julli gis lay doon amul jàpp waaye ñun taxaw nañ rek mu ne moom tam mu taxaw di julli am na ñu koy def loolu itam day yóbbee nit mbugalu bàmmeel juróomeel bi azina mooy njaalookat koo xam ne day njaaloo moom itam ci ñi nga xam ne danaan mos mbugalu bàmmeel ci la bokk juróom benneel bi mooy akul riba mooy koo xam ne day lekk riba moo xam commerçant boo xam ne day peese lu matul wala ngay jaay sax nit ki ne ko li ma lay jaay nii première qualité bi la te fekk yow leer na ko ne moom li muy jaay du première qualité waaye foo la kooku itam maanaam dana ko mbugal ci bàmmeel juróom ñaareel bi akalul maalal yatim mooy lekk alal jirim nit faatu bàyyi fi alal doom yi màgg guñu
nga jël alal ji jaay ko faje ko say soxla wala noosee ko wala sax nit faatu ay doom màgg nañ waaye def nga ay pexe ba tëdd ci alal bi lekk ko alal jooju itam képp koo xam ne lekk na ko danañ ko mbugal ci bàmmeel ashahadatu zuur mooy juróom-ñetteel bi mooy seede mboo sóor nit ñëw ci yow ne la diw bu ñëwee maanaam buñ ne ndax moo def nangam sosol ko ne moo ko def nga xam ne day maanaam déggoo ci dara loo xam ne du naka sudul noonu waaw nga xam ne waxtaan wax rek ngir maanaam dogal nit juróom-ñeenteel bi xaasiful muxsin mooy tuumaal gor ñëw ne diw bet naa ko muy njaaloo te fekk amul wala bet naa ko muy naan sàngara te fekk amul wala wax ci moom lu bon loo xam ne day yàq ab deram day tax suturaam xaaweeku day tax nit ñi duñ ko wóolu wala nit ñi di ko moytu wala nit ñi ragal ko loolu mooy xaasiful muxsin mooy tuumaal gor juróom fukkeel bi muzinul muslim mooy lor jullit waaw al muzinul muslimin képp koo xam ne itam yaa ngi lor jullit ñi ci wax wala ci jëf wala ci lu mu mën a doon rek ndax lor dana bàyyi ko ci làmmeñ comme itam dana bàyyi ko ci jëf loolu yëpp nit ki naka moytu ndax fukki yi ñu lim yëpp képp koy def di nga jot mbugalu bàmmeel ndax émission bi passé dañ ci waxoon yoo xam ne su ko nit ki defee kenn du ko mbugal ci bàmmeel waxoon nañ ko ba noppi léegi nag moo tax bi yoon itam ñu indi yi nga xam ne contraire yooyu la yi nga xam ne képp koo def ñu mbugal la ci bàmmeel kon képp koo xam ne yaa ngi ñu suivre nga gën a moytu yi ñu fi wax ndax nit moom matul waaye day jëm rek yàlla jàppale ko. mu mel ni sëñ Babacar da nga ci lim yoo xam ne xam naa dina jar taxaw seetlu bu ndaw rek ci jamono ji ñu toll da nga ci boole yoo xam ne yaakaar naa dafa fréquent lool ci jamono ji mooy lu demee ni njaalo lu demee ni lekk alalu nit ak tuumal gor buñ seetloo tuumal gor bëri na ci réseaux sociaux yeeg lu ni mel njaalo tamit umpaliwut ne tasaaroo na ci askan bi lekk alalu nit tamit nit ñi yaakaar naa ne lekk kook dem lañu yemale mu mel ni kon yaakaar naa nit ñi des nañu daal di leen di fàttali bu baax a baax ñu dellu si parce que yii yu garaaw la te ñoom jàppee wuñ ko loo xam ne lu garaaw ci askan. waaw xam nga am na ñoo xam ne fi ne loolu la seen métier ci internet bi nekk bitim réew leer na ki mun laa jàpp nga xam ne dañ lay fay nga xëy nekk ci darul jaam ñi di wax diw xam naa ko diw moo tëddee diw moo def lu nangam moo def nangam te loolu yëpp sax maanaam dara du ci am. mu mel ni xamuñ gravité bi sax am. waaw maanaam nga def ko métier. maanaam di ci fayeeku. di dundee alal jooju loolu xoolal ñaawteef boobu. subhanallah te nga gis ko ay nit yoo xamante ne dañuy dund ci loolu. ñoo xamante ne dañ leen doon fay salaire boo xamante ne maanaam loolu tax ñu leen koy fay pour di tuumaal gor wala di ko saaga wala di ko xas. waaw mu bëri loolu tam. mu nekk loo xam ne yaakaar naa lu jara seetlu la waxtaan la yoo xam ne yaakaar naa kenn ku nekk mën nga ci wax lu yaatu ndax li sëñ Babacar wax nii rek nekk na loo xam ne dafa fréquent léegi ci société bi kon nit ñi daal ci bàyyi xel bu baax a baax ñu fàttaliku ne yii sëñ Babacar limal leen mooy yi nga xam ne bu koy nit ki di def ba daal di génn àdduna te tuubu ko mën nañ koo mbugal ci li nga xam ne moom mooy bàmmeel yal na yàlla musal ñu ci wax naa ko sànq ne mbugalum bàmmeel yonent bi sax daf ci daan muslu tam moom yaakaar naa yàlla moom comme ni ko yàlla waxee yàlla ne ko jéggal naa la say bàkkaar yu njëkk yu mujj yëpp te moom da daan muslu yàlla ci mbugalam bàmmeel waxuma laak nag bon ñunu nitu ordinaire yi sëñ Babacar ñu daal di dem ci waxtaan boo xam ne tamit dafay jëm ci wàllum aada wala wàllum cosaan comme niñ koy waxee mu nekk li nga xam ne dafa yàgg fréquent ci société bi mooy gaafal yi nga xam te ne bi jinne yi dañ koy gaafal nit ñi moo xam ci seen liggéey la moo xam ci seen nekkin la moo xam ci àndandoor ak nit ñi la moo xam leneen rek tey boo ñu doon waxtaanal ci gaaf xaj na dina bari
sama genre gi ñoo xam ne dinañ dégg baatu gaaf duñ ko xam carrément tey boo ñu ci doon waxtaanal tuuti laata ñu dugg ci thème bi carrément.